أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp di leen siyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di fas yéene ñëw ak yéen ci seen téere Qurratul Absar. tey nekk suñ fukkeelu darsu ak ñett ci téere bi incha allahu rabbi. borom téere bi nag commencé woon naa waxtaan ak yow ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon day continuer ci soxna yi ndaxte waxoon na la ne soxna yonent bi yëpp fukk lañ ak fukk ak benn lañ, fukk ak benn. waxoon na nag am na ñoo xam ne nag boroom xam-xam yeneen ñi tudd nañ ko, waaye nee na woon moom ñooñu du leen tudda ndax dafa am ak duyoogu méttee métti ci boroom xam-xam yi. kon ma ne li nga xam ne mooy lim bi nga xam ne amut ak werante ci boroom xam-xam yi muy fukk yi ak benn yi, yooyu moom dina la ko indil. kon tey muy door soxna Zeynabu bintu Xusayma. loo tax ma ne wa Zeynabun, yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkoon na soxna ki nga xam ne moom mooy Zeynabu bintu Xusayma. ummul masakini dina dañ ko daan dàkkantale daan ko wooyee turu woowu ummul masakin mooy yaayi ñi nga xam ne mooy miskin yi. nekkoon na ku tabe lool ci miskin yi, amoon ci ñoom lool ak yërma ak ñeewante. moo tax bokkoon na ci soxna yonent bi ci ñi nga xam ne ñoo gën a tabe moom ki nga xam ne mooy Zeynab bint Xusayma. qutil nee na rey nañ ko kan ibnu Jaxs. Abdullah ibnu Jaxs moo nekkoon jëkkëram ci ñan ko rey bi Uhudin ci xare Uhud xanaa bàyyi ko gannaaw. kon jëkkër ji dem na moom bàyyi ko fi gannaaw, bàyyi ko fi moom Abdullah ibnu Jaxs ñan ko rey ci xare Uhud. kon borom téere bi ne fa qubil nangul nañ ko mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo shahid moom jëkkër ja. mu ne nag moom Zeynab bint Xusayma tazawwajat xayra nabi, nee na takk na ko kan ki nga xam ne moo gën ci yonente yi, ki nga xam ne moo gën ci yonente yi takk na ko. bi mu ko takkee wasawat sahrayni, nee na sax nañ maanaam nekk nañ ñaari weer. am nañu ne déedéet du ñaari weer de, am nañu ne déedéet wasawat salaasatin, am nañu ne ñetti weer la neex ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam summa tawat mu daal di faatu. kon yàggut ak yonent bi moom Zeynab bint Xusayma, yàggul ak yonent bi ñaari weer. lenn ci borom xam-xam yi ne ñaari weer la neex ak yonent bi, ñeneen ñi ne déedéet mën na ñetti weer, mën na ñetti weer. bi mu neexee yonent bi ñetti weer nag ci la dal di faatu. kon kooku yàggut ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu ne walam yamut, mu ne faatuwul xayaatuhu giir ak dundam moom yonent bi minen nisaay ci ay soxnam wala ci ay jigéenam illa Xadijatun da dul Xadija wazi ak ki nga xam ne mooy Zeynab bintu Xusayma. lim la bëgg wax fii rek mooy yonent bi giiru dundam ñaari soxnam rek la suul, ñaari soxnam dong la suul. mooy soxna Xadija, waxoon naa la ne moom Makka la gaañu, fa lañ ko suul ci benn place bu ñuy wax Xajuun. kii it moom mooy Zeynab bint Xusayma, kii moom mooy ki nga xam ne mooy ñaareelu soxna bi yonent boo xam ne yonent bi suul na ko. ñi ci des nag ñëpp ñoom ñoo suul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon yonent bi waxoon na la ne fukki soxna la am ak benn. kon ñaari soxna buñ ci demee mu des juróom-ñeenti soxna. ñaari soxna yooyu buñ demee mu des juróom-ñeenti soxna yi yim fi bay nag ñooñu ñoo ko suul. loo tax ma ne fax tabisa na nga xeeñcu njub googu, wala nga xeeñcu nga niitu li nga xam ne moom mooy borom xam-xam yi siira yi loolu lañ ci wax. mu ne wa bintu Jaxsin
ñëwaat na ci beneen soxna bu ñuy wax bintu Jaxs, Zeynab bintu Jaxs. xam nga Zeynab bi muy passé mooy Zeynab bintu Xusayma, léegi nag mu duggaat ci beneen Zeynabu muy Zeynab bintu Jaxs. kooku lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ne bintu ammati rasulullah, ne dooy bàjjani yonent bi sallallahu alayhi wasallam dooy bàjjani yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jur, kon mbokk la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. moom zawwajaha arrahman, ne ne suñu borom takkal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam baarihul xuquuli, suñu borom mi nga xam ne moom mooy kii yetta xel yi, suñ borom bi yetta xel yi takkal na Zeynabu bintu Jaxs yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca asamaani juróom-ñaari kaw. moo tax moom Zeynabu bintu Jaxs mi daf daan tiitarloo loolu, daf ko daan tiitarloo ne yéen seeni wajjur ñoo leen maye, man nag yàlla suñ borom tabaaraka wa taala moo ma maye ca kaw asamaan. allahu akbar. xam nga ne kii Zeydu ibnu Xaaris moo ko yoroon, yàlla def ci xolob soxna si moo Zeydu guddeeg bëccëg ñiy xeex, te fekk suñ boroom namoon na ne sëy boobu day tas. yàlla wax ak yonent bi directement ne ko na Zeydu ba yi jabaram nga takk ko. allahu akbar. te ñoom ñaar ñëpp ñu ci kër gi, muy lu doy waar nag. loolu lay wax fii mu ne gayra nabi, ne kii gën ci yonent bi moo ko takk, muy Zeynabu bintu Jaxs. kañ isqada minha al watar, ci bi nga xamee ne faj na aajo ci moom Zeydu mi nga xam ne moo ko takkoon, Zeydu ibn Haaris, bi mu ko takkee mu faj aajam ci moom ba pare nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko takk. te xam nga ni yonent bi moom moo yar Zeydu bi, moo ko yar, yonent bi ko yar ndax këram la yeloo. dañ ko daan wax sax Zeydu ibn Muhammad, alquran wàcca tere leen ñu wax loolu, tere leen loolu, waaye Zeydu mii yonent bi ko yar, këram la nekkoon ak Zeynab bintu Jaxs, ñoom ñaar ñëpp. yàlla ne na Zeydu bay jabaram yonent bi takk ko. allahu akbar. mu ne bi mu fajee aajam ba pare yonent bi daal di takk ki nga xam ne mooy Zeynab bintu Jaxs. wamaatat mu ngi faatu nag moom Zeynab bintu Jaxs fii xilaafati Omar, nee na ci xilaafa ko Omar radiyallahu anhu ci la faatu, ci xilaafa Omar moom ci la faatu. bi muy faatu nag nee nañ am na juróom fukki at ak ñett, am nañu ne déedéet juróom fukki at dong la am. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy denc boobu mu ngi am fanweeri at ak juróom, moom Zeynab bintu Jaxs. yonent bi mu koy takk boobu mu ngi am fanweeri at ak juróom. kon dund naag yonent bi diir bu gàtt, yonent bi daal di dem bàyyi ko ginnaaw. kon loolu nee na mu ngi xewe woon ci xilaafa Omar, mu tombeeg nag li nga xam ne mooy jamono yi nga xamee ne Amru ibnu Aas moo ne woon ci nguur ga, moo ne woon ci xilaafa gi. jamono yu Omar ibnu Aas la, mu tombeeg jamono ji nga xam ne Omar ibnu Xattaab moo ne woon ci xilaafa ga, Omar ibnu Xattaab moo ne woon ci xilaafa ga, muy jamono yi Amru ibnu Aas. ndax tegtal boobu dina doy mën a déedéet, is futihat misru, mooy jamono ji nga xamee ne ci lañ hubbi misra. ban année la loolu? ne loolu mu ngi tombeeg ñaar fukk ci gàddaay gi wala ñaar fukk ak benn ci gàddaay gi, atum ñaar fukk wala atum ñaar fukk ak benn ci gàddaay gi la tombeeg ci lañ ubbi. waaye nag misra moom ñu ngi ko ubbi atam ñaar fukk ak benn ci gàddaay gi. wakaanat moom nekkoon na Zeynab bintu Jaxs adwala di gën a gudd nisaa yi ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam yadan, nee moo ci gënoon a gudd loxo. lim ci jublu nag mooy moo ci gënoon a mën a joxe, moo ci gënoon a tabe. waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne yéen nag kenn demuñu des, lu mel ni ñoom Aïcha, Asma, bari nañ daal ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne ñu gaawoon ci sarax leen. waaye kii nag moom kenn demoon mu des. loo tax mu ne xat nuqila, loolu de boroom xam-xam yi toxal nañ ko. kon bay na soxna soosu mu jëmaat ci seen soxna mooy soxna su baax su ñu tuddee Hind nag moom mooy ummu salama
ummu salama mooy turam wi gën a siiw Hind moom siiwul lool mu ne wahiya moom soxna soosu kamaalaha cey la ko ñaal minal fadali ci ngëneel kon moo bari ngëneel tazawajat nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam takkana ko min baxli mawtil baxli gannaaw bi jëkkëram faatoo jëkkëram moo nekkoon Abu Salama xam ngeen ko ku siiw la Abu Salama siiwoon na go siiw goo xam ne boroom xam-xam yi xam nañ ko bu baax a baax ci mbaaxam moo tax jëkkëram sax def moom moo tax sax Ummu Salama daf daan wax sax ni dootuma am jëkkër ju gën ki nga xam ne mooy Abu Salama waaye nag am na ko ndax yonent bi moo ko mujjee takk te yonent bi moo gën téeméeri junney Abu Salama moom Ummu Salama nag ñu ngi ko daan mooy doom la ci kii Abi Umayya doom la ci Abi Umayya Ummu Salama bintu Abi Umayya lañ ko daan dakkantalee baayam moo tuddoon Saadu Rak mooy ki nga xam ne baayam moo daan garde yobbal yi nga xam ne ñu koy yóbbu bu ñuy tukki baayam moo ko daan garde kon kooku nekkul ku ndaw ma tazawwaja denc na ko min ba'di mawtil ba'li gannaaw bi jëkkëram faatoo kan xayral waraa gën kii gën ci mbindee fi moo ko takk kañ la woon mu ne wa fii xilaafati Yazid ci xilaafa ak Yazid ci lañ ko takk ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk fii aami sittiina ci atam juróom benn fukk xadat ci la dal di faatu bila mazidin ci loo xam ne amut ak yokk ci atum juróom benn fukk ci la faatu te loolu ma lay wax amut genn yokk nag mu ne wabil baqi ci baqiya nag du fi nag fa lañ ko rob fa lañ ko suul moom Hind moom Ummu Salama wa haajara gàddaayoon na zintayni ñaari yoon mook jëkkëram gàddaayoon nañ gàddaay gu njëkk ga boobu moom Ummu Salama demutoon jëkkër ji demoon na bi jëkkër ji demee nag mu mat at mu di ko jooy gannaaw ko ci lañ ko bàyyi mu dem dabi ko mu dabi jëkkër ja bi yonent bi gàddaayaat jëmaat Madinatu Munawwara mu ànd ak ñoom kon gàddaay na ci ñi gàddaay woon dem Medina it ci la bokkoon mu gàddaay ñaari yoon loo tax ma ne wa haajara gàddaay na sintayni ñaari yoon fii awwali man qad haajara ñu ngi bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a gàddaay mu ne wa mina nisaa yi bokk na ci soxna yonent bi wa mina nisaa yi Mustafa bokkoon na ba tey ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Juwayriya xam ngeen ne Juwayriya ka siiwoon la Juwayriya ku siiwoon la lool bokkoon ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Juwayriya nag tuufiyat ngi faatu fii haami naw ci atam naw maanaam atam juróom fukk ak juróom benn ci la faatu li tadariya na nga xam nag loolu ma la wax lan mooy histoire am mu ne waqat sabaha jàppoon nañ ko fii xasaati mustalix ci xareb mustalix muy xareb Muraysiya ci lañ ko jàppoon mooy jaamin jàppoon moom Juwayriya mi ci la bokkoon min baxliha musaafihin bil mundalix bi nga xamee ne jëkkëram ji nga xam ne mu ngi tëdd musaafix faatu na te la ko rewoon mooy jaasi ci xare boobu nag ci lañ ko jàpp biñ ko jàppee nag ñoom bi ñuy séddale jaam ñi mu dal ci cërëb Saabit ibnu Qays moom lañ ko sédd mu nekk ab jaamam loo tax ma ne wa dafa joxeel na ak nujuuma bidiw yi kan moo ko joxeel yonent bi lim ni Qaysin ñeel Saabit ibnu Qays maanaam soxna Juwayriya dafa ñëw ci yonent bi ma ne man de maa bëggoon a def mu kaataba may liggéey di ko fay ba keroog muy mat yonent bi ni ko ndax bëggoo ma fayal la lépp te goreel la takka la mu ne aha kay mu daal di nangu yonent bi daal di koy takk loo tax ma ne wa dafa mu ne yonent bi joxeel na ko ak nujuuma bidiw ya maanaam la nga xam ne sag weer lañ koy jox sag bidiw bu fenkee rek ñu jox ko muy sag weer rek mu di ko rembourse li nga xam ne moom la koy fay lim ni Qays ñeel Saabit ibnu Qays xanha waris ko mu ne fa ma abrakaha aka barkeel da kenn gënu koo barkeel minal hirsi ci ab sëy moom Juwayriya kenn gënu koo barkeel ci ab sëy la tax mu ne is arsala bi nga xamee ni yebal nañu annaasu nit ñi asabaaya mboolem jaam ñiñ jàppoon turran mboole seen
jaam ñi nga xam ne ay ñu ngi jëggalul jaam ñi nga xam ne ñoo Juwayriya ñoo bokkoon ñu jàppoon leen ñoom ñëpp ndax tollu woon nañ ci ñaari téeméer tollu woon nañ ci ñaari téeméer ñoom ñëpp nag biñ jógee ne yonent bi takk na Juwayriya dañoo bàyyi ñëpp lamma xada bi nga xamee ne al mustaliqi yu kii bokk ci giir ak mustaliq zéera nekk na gorob yonent bi muy bàyyi Juwayriya lil Mustafa ñeel yonent bi salaa salaam ci lañ baxee ñëpp nag kon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkee Juwayriya ci sabab boobu ci lañ baxee mboolem jaam ñun jàppoon ñëpp ndax ne ñoom dañ ne Juwayriya kat en tant que yonent bi takk na ko ñii kon suñuy goral la duñ leen jàpp ay jaam ñu dal di baxee ñëpp min rabbil arhami mu ne lil Mustafa ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xale yi ci moom min rabbil arhami ki nga xam ne moom mooy boroom mbindeef yi wa ali ak i ñoñom wa aska salawaati aska gën caa sell asalawaatu ak julli wasalaamu ak selmal gën caa sell xéewal ak mucc yan na nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon tey xam naa fii la ñuy yem xam naa te dars bi gudd na lool incha allah beneen yoon ñu continuer ak yéen ci soxna Ramlatu